ñu ngi war a commencé bopp suratul Aaraaf. Aaraaf nag boo xaaja téere bi ñeenti xaaj moo ñaareelu xaaj bi doo commencé Baqara ba Aaraaf boppu Aaraaf mooy xaaj bu njëkk bi. boo commencé fii ci Aaraaf ba suratu Maryam moo ñaareelu xaaj bi. boo commencé Maryam ba Yaasin moo ñetteel bi. boo commencé Yaasin ba suratu Naas moo ñeenteel bi. kon bu fekkee ne kon ñu ngi ci kaar bi dañu war a commencé tey. Aaraaf nag tuddee nañu ko saar wi ngir lim ci wàcc tur wi lim ci wàcc turu Aaraaf dañu ne benn dig la benn miir bu ne diggante safara ak àjjana. ab dig la bu dox diggante safara ak àjjana. am na ñu ne ca kaw dig ba ca kaw miir ba dugguñu àjjana dugguñu safara. ulamaa yi ne li tax dugguñu àjjana ndax amaguñu point yu mat yu leen dugal àjjana. waaye kon demuñu safara lu tax demuñu safara ba tey tooñ ñu tooñ gu toll ni gu leen yóbbu safara. kon yàlla ci maalu teem mu teg leen foofu. ulamaa al mufassiruna am na ñu wax lii. am na ñu ne ñu nekk ci ka Aaraaf mooy ñi nga xam ne dañuy juddu hors mariage ba pare ñu juddu ñoom yàlla dogal ñu bëgg diine ji di ko jëfandikoo. juddu nañu waaye bi ñuy juddu wuñu ci yoon. waaye bi ñuy juddoo ba pare yàlla dogal na imaan gu ma sëkk nekk ci ñoom lépp lu diine digle def nañu ko. lépp lu diine tere bàyyi nañu ko. lépp lu nit ki bu ko defee dem àjjana góorgóorlu nañ ca lañ ca man. lépp lu ne bu ko nit ki defee dem safara moytu nañu ko. am na ñu ne ñooña bu ñu demee yowmal xiyam ci kaw Aaraaf la ñuy nekk. loolu wax la waaye li gën a wér ci ñooñu mooy dañu ne ñooñu bu ñu xasee gëm comme ni nit ñi gëmee bu ñu xasee gëm comme ni nit ñi gëmee jëfandikoo li ñu jëfandikoo ci diine ji bu nit ñi demee àjjana la ñuy dem àjjana. ndax nekkul ne ñoom li leen indi àddina ñoom seen coobare la. bu ñuy duma kay ña leen indi àddina nañu ñëwee àddina ñooña bu ñu tuubul seen bàkkaar booba te loolu ci loxo yàlla rek la nekk. kon loolu am na ñuy wax ne ñu nekk ci ka Aaraaf ak yeneen di wax ak yeneen wax ak yeneen wax. inna allaha yaghfiru zunuba yaa ayyuha alladina amanu la taqnatu min rahmatillah yaa ayyuha alladina asrafu la taqnatu inna allaha yaghfiru zunuba jamian. bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla day jéggale bàkkaar yëpp. kon nit ki buy dund lu mu mën di def ci kaw àddina lu mu rëy rëy bu mu naagu ci yërmande yàlla ndax doomu aadama ma amul kàttanu jëf bàkkaar bu ëpp yërmande yàlla. am na benn saxaaba bu ñëwoon ci Yonent saa sallam ne ko dama lott ci moytu bàkkaar jëf yiw te xaw maa të. mu ne ko del wax allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. mu ne ko boo xëyetee waxal loolu mooy neel yàlla sa njéggal ëpp sama bàkkaar waaye sa yërmande ëpp yaakaar sama jëf. sa yërmande moo gën a yaatu fuuf moom laa gën a yaakaar ci li ma lay jëfal. sa yërmande laa gën a yaakaar ci li ma lay defal. kon loolu nit ki war na ko di xam bu mu naagu tamit ci li mu def diggante moom ak boroomam jàpp na loola mën na ko yóbbu àjjana. waaye bu mu naagu tamit ci tooñ bu mu tooñ yàlla ba ne moom jaratul muy jaamu yàlla parce que safara la jëm. yooyu yëpp kon daal naagu ci ñaari boor yëpp baaxul. bayna xawfi wa rajaatir naxwa maliki moom Seex Haaj Maalik wax nee na nga naawee ñaari laaf booy dem ci yàlla. baynal xawfi wa rajaa ragalal yàlla te yaakaar ko. waaw ragalal yàlla te yaakaar ko waaye bul demee benn rek. kon daal loolu mooy suuratul Aaraaf nekk juróom ñaareelu saar. ay aayam nekk sitta wa mi'ataani ñaar téeméeri aaya ak juróom benn aaya moom la. saar wi nag mu ngi wàcc Makka moom saaru Aaraaf
mooy saar bi nga xam ne waridat moom lañu ci ñu exposé al mutafassili fi qisasil anbiyaa yi moom lañu exposé teqaleeg histoire yonent yu bëri di nga fekk yàlla di ko ci teqale incha allah.